mu ko dal ñu dafa taxaw do jékki-jékki jël mu ne wax yow nekk moom dafa nelaw ba dëppalal kii ñu doole teg ci nag waaw ñu dafa jubadi la kii paa ko jubadi la non ñu ne kay ni ma ko no defal ndànk wax naan légal kii bi sam si ak chose quoi muy wane yenal kay di ñu nii la documentación de usted. waaw dafa seen la nga lépp ñu bëggee sa waxal mbokk ñu seetaan ñu xam na la demee am Sénégal moo dawal ñëw taxaw si ab feu bi rouge mu taxaw léegi après oto bi taxaw ci gannaawam waaw troisième oto bi ñëw mbëkk raaxal leen ñoom ñëpp waaw mu nekk ba pare bëgg leen a teg ciy wax mu nekk triple choqué quoi mu nekk ñetti oto yu mbëggandoo quoi ok léegi yow lii loo ci mën a yee Sénégalais yi parce que Sénégalais ba yoon oto te xamuñu buñ defee choc nit ñi def buñ la fotal document rek wala ñu expliqué la nga dem waaw jëlal ñetti document am waaw cellulaire oto bi carte grise bi waaw permis de conduire am waaw DNI waaw même bu dawee waaw am nga motif waaw bu fekkee nag nangu laa bindal waaw yow ñett yooyu sa assurance boo ko yónnee sa assurance attaqué assurance bi waaw te bu la joxee loolu fotol numéro matricule bi ok foté kanam gi waaw fam la yàqal ok ak numéro oto bi la yàqal yóbbu ok waaw parce que Sénégal ba leneen dal ñu bëggante ba pare après ñu mujjee perte waaw dañuy mujjee perte parce que boo ñëwee ñaan la non ñun ñu amuñu daato amuñu lii amuñu nangam xamal li ma la wax ñett yi boo ko amee ak patente oto bi boo demee toogal bu laajee avocat ñu wut avocat waaw pour ngeen xam yoon yi kon gars yi nag yéen a ngi xam nga dañ fay jaaroon rek waxal gars yi dañ fay jaaroon waaw mënoon lañ jógee ci màggal gi jaar ci yam ci ñu gis ko muy suñu mbokk ma ne xaaral ma taxaw assisté ko waaye nag lépp dañ ko def ci kàttanu yàlla ak yonent bi y toca la Escosport perfecto donc ça mete como extranjero sí no está bien no yo justo que salió de Moro pasó con mi coche de esto bajo de Moro ¿Le pasó los datos del seguro? No, ¿a quién le pasó los datos? ¿A quién le pasó los datos? ¿A quién? ¿Usted tiene el dato de... Vamos, ven otro. Bueno, ese mismo... Para. Él no tiene nada que ver con este señor. Él tiene que ver con este coche. Claro, no, el seguro... Con los dos. Sí, le comento. Como él fue el iniciador a la colisión, el seguro de él se va a encargar de asegurarle a este auto y este auto se va a iniciar a asegurarle a aquel. Le comento, porque el vehículo que le choca a Escosport es este. Entonces, no, un momento. Borom ndaw da nga gis 10 auto pare ko ñu ñëw de ñi ñëw kay pour wax ji leer kii moo la no él que va a agarrar man bàyyi leen kii 31 años vivo acá y a otro ahí si me choca la policía está quitar los dos datos, igualito va a tener los datos de este. Es por seguridad nada más. Mañana nos consultamos con el seguro. Yo te entiendo perfecto. Usted que va a enganchar este dato. A mí el dato que me interesa este. Sí, no hay ningún otro problema. coche no me interesa la patente. Me interesa este. Porque este que me chocó. Lo corta este y arregla con el de la Escosport. Tiene que pasar los datos entre yoon newul ci kee bul tudd ko ca gannaaw pare dafa mel li nga wax loolu police bi confirmé de loolu la ko wax quoi loolu confirmé pare dafa mel li nga doon wax tubaab bi gëmuñu loolu police ba ñëw pour mu leeral kële dañ cee bëgg a teg xel bés boo jëlee këlay daatoo kële sefut ak yow lenn da ngay gàjj xeer jëlal kii la ñam mu lijjanti ñaata ñam la ñam ca gannaaw lijjantil kii la ñam waaw lii jóoba ko wax ko nag di dem taxawal heure bu ko neex ñëw naa ma sama carte ngi ni mën ko waaye taxawal fële waaye woon nagu xaraam bi teg moom yow benn kayit muy wër di fen naan joxe naa daatu ma ne ko yow ñun dañoo soxla say dat el seguro te pagó. El seguro del Corsa. Karen Fue así. Porque es un procedimiento simple, se pasan los datos. El seguro él le paga. Lo que yo estoy confundido por eso, porque yo me estoy Cédula es por
Vengo. Seguro. Y él segura. Bueno, ¿Ya están? pásese los datos con él, Sí. con el de ese auto y listo. ¿Ya están los datos? Está perfecto. Listo, vamos a empezar a mover los vehículos porque si no sale el tránsito. Moom foto nga ba permis carte grise yéen yéen ak seen Necesito que muevan el auto. bueno nosotros como journalista mañana él se va a hacer su declaración y todo. Yo tengo el de... Mira, yo mañana me escribí o te escribo y nos ponemos... Bueno, tómate el teléfono. Mañana después de la luz, pues. am xew Grand léegi man ne ko nga... jaajëf yàlla na yàlla defal leen jàmm. waaw grand sànni ci gàddu loolu yow loolu affaire bi loo ci mën a wax mu gaaw. moom daal doy na waar. rek moo ci rek de ah. lii Pathé wax moom lu réel lu dëgg la quoi mooy nit ñi soo nekkee ci réew da nga war a xam carrément lépp lu muy doxee rawatina soo xasee yor oto war nga xam yow. tey su ma yor oto su ma cokkaaree nu may def ak fan laa war a jaar yan kayit laay soxla. ok xam nga waaye nag yow ngay teel xamoo su la dara dalee rek man nga am problème quoi. man gis nga damaa taxaw fii rek ñu mbëkk ma. te man dama doon def waaw defuma dara waaye nag heureusement maa def nañ lépp ni ko war a defee quoi. jaajëf ñu ngi jàpp.